dal na jàmm ñoo ànd xëyër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi de Libération xëy di ñu xibaar naan ñu Aliou Sall ak jabaram ba léegi ñoo ngi ci guddi gu wër séddiku la maanaam génn guñ ci mballa gi démb defeere nañu leen yóbbu nañu leen ca pôle judiciaire financier waaye Aliou Sall démb taxaw na génn lu toll ci 240 millions yoo xam ne bëggoon na koo joxe ni ab caution maanaam espèce xobet am na ñu bëri xaalis ci réew mi yéenekaay gi de L'Observateur xëy di ñu xibaar naan ñu Aliou Sall ba léegi ma ngi ci loxol yoon yéenekaay gi de Rewmi Quotidien nee na Aliou Sall ak jabaram altine ji nga xam ne moom la ñu dëgmal dinañu leen létt wala ñu firi leen ndax dinañu xam pôle judiciaire financier maanaam ban dogal la ñuy jël ci lu jëm ci mbiri Aliou Sall ndax Aliou Sall mi taxaw joxe 240 millions Aliou Sall moomee bëgg naa génn ci mball gi waaye nag ndax àttekat yi danañu ko nangu waaw wala déet loole lépp altine la ñu koy xam yéen kay gi dalee si ko xëy di ñu xibaar naan ñu Maître El Hadji Diouf mi nga xam ne mooy avocat Aliou Sall daal nay wax ne démb ñun génn nañu suñu 240 millions taxaw di xaar waaye nag procureur ci boppam moo yéex a ñëw procureur bi mu yéexe ñëw bi ñu ko laajee dafa wax ne amul temps amul jot di régler lu jëm ci mbirum caution bi dem leen ba altine ji nga xam ne moom la ñu dëgmal Alaaji Diouf mi nga xam ne mooy lay Aliou Sall daat nay wax ne Aliou Sall ak jabaram mënoon nañu leen libéré bàyyi leen ba altine ñu convoqué waat leen waaye nag lii nag metti na lool ñuy def week-end bi ci loxol yoon Maître El Hadji Diouf nee nag li humiliation la maanaam toroxal ni dëggantaan la yéen kay gi de Libération xëy di ñu xibaar naan ñu Aliou Sall ak jabaram ñoom nag bëggoon nañoo am ab liberté provisoire loolee moo tax ñu génne 240 millions teg ko ci taabal ci waaye procureur moo leen wax na leen awma temps dem leen ba altine ji nga xam ne moom la ñu dëgmal ngeen dikkaat yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu gouvernement bu Sénégal yenn ci ministres yi démb doon nañu janoo ak taskatu xabaar yi wax nañu ci lu jëm ci wàllum inondation yi wax nañu li ñu ci man wax nañu li ñu ci mënut nee nañu fu mel ni Touba ak Bakel foofee am na lu bëri loo xamante ni des na waaye nag gouvernement bi ba léegi ñoo ngi ci xar seen tàng tubay wax nañu ci lu jëm ci wàllum déguerpissement beek lu jëm ci wàllum mendicité bi maanaam lu jëm ci wàllum yalwaan meek taxawaay biñ ci war a amee ak lu jëm ci wàllum njàngameek njàngale meek ubbite école bi yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu Bougane Gueye Dany ak ñi mu àndal nee nañu dinañu porter plainte Ousmane Sonko waaye tamit nee nañu dinañu porter plainte ki nga xam ne mooy Cheikh Diba ci lu jëm ci 8 milliards ndax nee nañu gouvernement bu Sénégal ñoom ñoo demoon ba Bakel daal leen di dig lu toll ci juróom-ñett ci milliards ngir nag lu jëm ci wàllum dex gi nga xam ne mooy mabbu di dugg sa dëkk ba loolee moo tax gouvernement bu Sénégal digoon leen 8 milliards Bougane Gueye nee na 8 milliards yooyee la ñu bëgg gaay yi leeralal ñu ko yéen kay gii di Source A xëy duñu xibaar naan ñu campagne de formalisation jamono ji ci la Aïda Mbodj ak DER nekk lu jëm ci wàllum coopérative agricole yi ak communautaire yi ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkk Koungheul ñoom noppi nañu sommet yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu Aïda Mbodj ak ñi mu àndal mbooleem coopérative agricole ak communautaire yi nekk ci diwaanu département bu Koungheul jox nañu leen seen agrément niki démb DER génn nañu fa lu toll ci 40 millions yoo xam ne ngir financer projet porteur yi nga xam ne ay ndaw ki jigéen ñoo ko yor ci département bu Koungheul yéen kay gi di L'As xëy duñu xibaar naan ñu Sénégal démb noggatu na Soudan du Sud ba xolum sedd Sénégal démb dafa jàpp Soudan du Sud daal di koy corriger duma ko duma yu métte juróomi bal ci dara la ko Sénégal dóor Ismaïla Sarr démb moo nekk homme du match ndax moo football bu rëy moom Ismaïla Sarr dugal na ñaari bii yéen kay gi di Record xëy duñu xibaar naan ñu Pape Thiaw mi nga xam ne mooy entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal nee na defaguñu lenn ndax des na ab final boo xam ne Sénégal war na ko football ak Mauritanie yéen kay gi di L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu match bi war a dox diggante Sénégal ak Mauritanie talaata ji nga xam ne moom la ñu dëgmal la waaye nag Sénégal boo amee match nul rek daan nay qualifié yéen kay gi di L'Info xëy duñu xibaar naan ñu Abdoulaye Fall mi nga xam ne mooy njiitul fédération bi moom nag def na ab penalty def nag njombe wax na ak girawali wax nag toj penc ndax lu jëm ci wàllum bii yu cher yi nga xam ne jamono ji ñu bari ñoo ngi koy jàbbaa jonge maam Abdoulaye Fall mi jiite fédération bi nee na du ko def 1000 francs ndax nee na 1000 francs dafa yomb te bu ñu ko defee 1000 francs nee na ñëppay ñëw di xat-xatloo nee na loolee moo tax 1000 francs bi ñu jël ko def ko 3000 francs kàddu yi maam Abdoulaye Fall yi naka maanaam daan nay dollee ko ci mer mi nga xam ne askan wi meroon nañu ko ci lu jëm ci wàllum bii yu cher yi